بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو ينسى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكر في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة عتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره صدق الله العظيم. jërëjëf soxna Awa macha allah ayat yu am solo yi nga ñuy jàngal soxna Absa Gueye jege si nga soxna Absa bismillah soxna Absa waaxu sin bu ko defee ñu daal di profité njëkkante ak waxtu wi soxna Absa bu jàllee soxna Ndeye Marème Gueye waajal te jege si lool soxna Absa dina boo toogee ba a'uudu billahi mina shaytaani rajiim والمحصنات من النساء وما ملكت أيمانكم بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافقين غير مسافقين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريدة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد فريضة إن الله كان عليما حكيما ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح
soxna Absa jërëjëf yàlla yàlla barkeel la yàlla yàlla def la ngay xaafisul Quran xaafisatul Quran barkeel Alquran jërëjëf soxna Ndeye Mariam Asila Ndeye Mariam ñëwal soxna Soxna Ndiaye jërëjëf yàlla fay la taxawaay bi rafet na lool Ndeye Mariam bu jàllee soxna muy Diop moo ci topp Ndeye Mariam ginnaaw boo nuyoo ba'da a'uudu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wal layli idaa yaxshaa bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu. a'uuzu billahi mina saytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wal layli izaa yaxshaa wan nahaari izaa tajallaa wa maa xalaqa zakara wal unsaa inna sa'yakum lashattaa fa ammaa man awtaa wa taqaa wa saddaqa bil husnaa fasanuyassiruhu lil yusraa wa ammaa man baxila wastaghnaa fakazzaba bil husnaa fasanuyassiruhu lil yusraa wa maa yughnii anhu maaluhu izaa taraddaa inna alaynaa lal hudaa wa inna lanaa lal aaxirata wal uulaa fa anzartukum naaran talazzaa laa yas'aluhaa Allaahul aziim. jërëjëf soxna Ndeye Mariam waxtu wi daa jege si lool te ñi ci des mel ne daa xaw a takk tuuti moo tax ñu bëgg kenn ku nekk ci yéen barkeelu bëgguñu kenn bañ a jàng ku ne xasbuk rek na nga def sadaqallaahu al-aziim dégg ngeen kon soxna May Diop soxna Mariam Thiam moo ci topp soxna May ginnaaw boo nuyoo ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wa maa kaana jawaaba qawmihi wa maa kaana jawaaba dina def ci këyit yi xam ne la nga xam ne ci topp bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. famaa kaana jawaaba qawmihi illaa an qaaluu akhrijuu aala luutin min qaryatikum innahum unaasun yatatahharuun فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير عما تشركون أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون صدق الله العظيم. jërëjëf soxna May Muna Diop
Allah yàlla barkeel la. am lu ma seetlu man jigéen te di ndaw am lu ma seetlu ci sama mbokki jigéen ñi mu doon lu ma jaaxal ci seeni colin ak seeni jëfin dama daan gis jigéen ñi bon ñi dañu daan sol mi jumbux aaw col gu gàtt mbaalu yaraaw te loolu di seen màndarga ma gis ni léegi jigéen ñi même col gi la ñuy col ana jigéen ñu baax ñi waaw dama ni ana jigéen ñu baax ñi bu dee ni avant l'islam de jigéen jaruñu lenn lu dul gas di suul mbaa ñu koy jël di jaay def ko buntu defukaayu lu bon kon loolu dellu si waat na jigéen ñi léegi lu ñuy def wuñu seen xawray taf ko si mbedd yi ku si romb rek am si yoon bi façon jaay de moo gën a bonat sax te man li ma si gën a metti moom jigéen mooy doon yaay ëllëg waaw kii su juree doom nan la war a mel xanaa yéesi rek ah waaw ndax suuf su baax de du jul lu dul gàncax ju baax waaye suuf su bon it du jul lu dul gàncax ju bon lii rek suñ si bàyyiwee xel jar naa jéem a baax ndax suñuy njaboot bañ noo jéeb kon nañ defaraat jikko yi te yeewu ndax réew mi li ko yàq rek ñun jigéen ci la te li ko yàq rek moo ko mën a defaraat kon nañ topp li Yonent bi wax bu dee bëgg na suñuy def di bañ di naan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf soxna Maymunatu Jóob macha allah kàddu yi am na solo lool temps bi moo gàtt lool moo tax taarixaat yi du fi xaj soxna Mariam Thiam bisimilah ñu war daal di barkeelu soxna Bintu Ndiaye moo ci topp li des ci limu bu ñuy des te war tamit dafa xaw a bëri lool macha allah te am ay kàddu yeneen yu fi war a yëkkatiku yooyu kilifa yi soxna Ndeye Mariam Thiam baada a'uudu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka lituxrija nnaasa mina zulumaati ila nuur bismillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. A'uuzu billahi minas shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alif laam ra. Tilka aayatul kitaabil hakiim. Akaana linnaasi ajaban an awhaynaa ilaa rajulin minhum an anzirin naasa wa bassiril laziina aamanuu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Qaalal kaafiruuna inna haazaa lasihrun mubiin. Inna rabbakumullahu allazii xalaqas samaawaati wal arda fii sittati ayyaamin summa stawaa alal arshi yudabbirul amra maa min shafi'in illaa min ba'di iznihi. Zalikumullahu rabbukum fa'buduuhu afalaa tazakkaruun. Sadaqallahul aziim. Nabi Abdurrahman Abdullah ibnu Umar ibnu Xattaab radiyallahu anhuma ñoom ñaar xaala wax na samitu dégg naa rasulullah yonte yàlla bi sallallahu yal na yàlla te digga alayhi ci moom wa sallama ak musal yaqul wax na bu ne tabaxis na islaamu islam xalal xam si fonk islam joom la saxaatu anna laa ilaaha illallah mooy seede naa am benn buur yàlla wa anna muhammadu rasulullah muhammad ndawal yàlla la wa iqaami salaat ak taxawal julli wa itaay zakat ak joxe asaka wa xajul bayti ak aji Makka wa sawmu ramadan ak woo weeru ko rawaahu Buxaari woon. jërëjëf soxna Ndeye Mariam macha allah moom am na solo lool sëriñ Modou Thiam xasida mooy way jërëm jàmbaar lool jàngatu xasida bu mag ñu lay jaajëfal bu baax boobu ba léegi addi jële joxe nga ko fi wax nga say poos joxe li nga ay kaay wi di alquran
façon xas yi nga ku ne joxe nga ko fi jërëjëf yal na yàlla fay la barke alquranul karim soxna Bintu Ndiaye baada a'uudu billahi mina shaytaani rajim yaa ayyuha alladina amanu inna kathiran min al-ahbab bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu inna katsiran minal lahbari warubban la yakuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillahi wallazina yaknisuna as-sahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabassirhum bil azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa suhuruhum hadza ma kanastum li anfusikum fasuqu ma kuntum taknisun inna iddatas suhuri indallahi isna asyara sahra fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atul hurumun salikal dinul hayyim fala tazlimu fihinna anfusikum wa qatilul musyrikina kafatan kama yuqatilunakum kafatan wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin sadaqallahul azim. jërëjëf soxna Bintu Ndiaye. bataaxal doom yaay sama fàttalikul weeri tiis ya coono xalaat miir agut bismillahi may gane àdduna mbokk ak xarit ñëw taxaw ndokkeel ma bu leen ma daan ci aaday dërëm yi daal leen ma ci aaday maami njëkk yi avocat wootel ma pencim xale yi yaay kanaa déggoo lu yent bi wax nee na képp yaay sam ne la ko laaj. jërëjëf waaw ku ko ci kàddu yi Baye Dame Ball Baye Dame xam naa di lim góor ñi dañ nga fàtte woon moom rek moo di son ci góor ñi ñu ngi koy jégalu bu baax Baye Dame kon daa di toog feeñal sa yéene bu ko defee incha allah bi taala ñu jàll ci soxna yi àggale ko Baye Dame bismillah. A'udzu billahi minal shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hadiyati dabha fal muriyati khadqa fal muqirati subha hadha an-nabi naqa wa hadha an-nabi jam'a inna lin-insana li rabbihi laqanut wa innahu ala dhalika laqadir wa innahu bi'ayri ladadi fala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa bu'thira ma fis sirur inna rabbahum bihim yawma idhin laqabir sadaqallahul azim. jërëjëf Baye Dame ak góor mu sata soxna Asou Mbène waxu si soxna Maam Jaara Lay yaa ci topp Asou Mbène ginnaaw boo nuyoo baada a'uudu billahi mina shaytaani rajiim lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udzu billahi
حسبك صدق الله العظيم. jërëjëf soxna Asou Mbène waaw Kumba soxna Mame Diarra Leye Mame Diarra Leye soxna Mame Diarra Leye wax sinu Ibrahima Fall dégg nga gan sëñ Ibrahima ñëwal nangu kado yi lay jox soxna Mame Diarra Leye wala a'uudu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان هوبا كبيرا. حسبك صدق الله العظيم. te jàllale leen ak sa mbokk mi li ngeen di jàllale mu gaaw tuuti soxna Ndiéye Kébé waaw Assalaamu aleykum. Waaleykum salaam. yow sama mbokk looy xalaat gis naa ni yaa ngi toog di wéet kon ni la metti wax ko kat say soxla man laa bëgg a xam. suñu réew mi man dama alam kañ la fi daara yi jotëram aj nañu français moo ñu tiim ni kumba am ndey ak jirim ñun doomi daara suñu cër ci bis ci réew mi nee na mër ñu neewa neew saxañu far sëñ daara rek di ko bëngal donga di jooy élève di ree itaa di jéem ak a tere bañ daara rii di xurxuri lii nag bakkan ci sunu kanam kon suñu réew jug jot na itaa di gëm muy xool na li muy pexem dem sotti na daara ci suuf moo di mujjam waaye pexem du sotti nag ndax yàlla mi xëy ko fi teg fal na fi fol nguur yu mag Qur'an mi lee du mos a giim Qur'an du giim daara du fay yàlla ko taaram du fay ku sànniwul mat di fay yaay mi di fay yow mi dërëm. waaw daara moom lan la ñu def ba tax ñu def leen nii ñu def est-ce que tamit yéen a ngi def seeni wareef ci ay loi est-ce que tamit état du jox sëñ daara yi di tabax ay daara yu baax di leen ko jox lii tamit bëgg naa ko xam. suñu daara ji xamul itam sëriñ daara bi gisul itam boo fi ñëwee doo gis itam loo fi tabax fii tabaxam te daara ji jàng mu baax wallahi fii la fekk baax te it ñu nit dund bu baax mbaax du tee itam jox ko cëram suñu sëriñ jàmbaar la te fallu lool ku baax la laf cat ka sàkku sonn la ci suñuy mbir ngir rek ñu xam xàmmeewu ñoo ay mbokkam ràññeewu ñoo ay doomam ñoo ko gënal lu mën a am kon jàpp leen ci ay mbiram waaye ku leen doon jàppale lu ngeen di soxla tey ji la wax ko jullit yaa ngi nii ñu def ko gaaw door a dem. yaa ngi gis tey
nañu jëndal ay téere yu gaaw ak oto bu baax te gaaw àggale yu it tax mi daal di yaatu jëm kanam oto bi day yóbbu malaat du bette kenn du tiit ndegam oto ngi gaara xaar soo yoon du yeex te doo gëlëm. li nga fi wax farata la lu war a am saafara la war na jullit yi sedd la ci seen alal ba ngeen gërëm. kon jullit yi saafara leen soxla waay bu mu romb leen ngir yàlla rek loo leen ci man def leen ko gaaw door a dem. wassaabiquuna assaabiquun ulaa'ika al-muqarrabuun njëkkante leen def ko si man di nga gañ a yawmal xiyaam ku fa jëful ay jëf yu baax du la fa ñaan kon def leen ko ci daal ji ci teel balaa ëllëg doo leen am la yam. kon mbokk maa ngi tàggu la dem ba beneen ma seet si la yëgal na janti ñal na la ku baax lool te am xorom. jaajëf kon fii doy na yom Cheikh Ibra Fall jar naa gërëm suñu xol yi sedd na ci moom seede leen ni moom amul morom di ñaan mu yàgg lool te wér mucc lool ci bépp lam kata ustaas yi nekk ci biir ak ku fi teew kon maa ngi dem. jërë ngeen jëf xaw leen kumba ci abiyat yu am solo yooyu nga xam ne jàllale ngeen ko am na yàlla barkeel leen te def leen ay magi islam soxna Ndié Kébé sëñ Ibrahima Fall soxla nañ la fii ci tànt bi nga jege si soxna Ndié ba'da a'uudu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alif laam raa tilka aayaatul kitaabi wa qur'aanin mubiin bismillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. a'uuzu billahi minas saytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن ومن الناس من يجادل في الله بغير ويتبع كل شيطان مريض. حسبك. صدق الله العظيم. عن أبي سعد الخدري جيلن ci Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ko Yàlla gërëm xam ci moom xaala wax na annabi yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom wa salama amusal iyaaka wootaliku leen wa julus toogaay bi droxati mbedd fa xaala wax na ya rasulallahi maa ko dara naa mënta ñàkk ma jaar sana toogaay mbedd taxaddasu farañ waxtaane fiiha suñu ay mbir fa xaala wax na fi saa abbaytum ne mënta ñàkk dama jaar sa toogaay faax na wootaliku tare xaqahum àq mbedd xaala wax na ama xaqu tari alama àq mbedd ya rasulallah xaala wax na xaddu basari wat sabbis wakafu asa fajloori waraddu salaam delloo nuyoo walal mahrufi digalu baax wane ani munkaari tere safaan mataabaam aleykum. jërëjëf soxna Dieng soxna Basine Diop ñëwal soxna Basine boo àggalee soxna Mati Coy moo ci topp soxna Mati Coy soxna Basine ana soxna Basine بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ نتقنا الجبل فوقهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله
الشيطان الرجيم وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون صدق الله العظيم. jërëjëf soxna Basine am na yàlla sàmm la te barkeel la soxna Mati Thioy bismillah soxna Mati soxna Fatou Gueye nga waaj di topp Serigne Dame Fall Serigne Ibrahima Fall nee na jërëjëf ñu lay jaajëfal bu baax ci say taxawaay loolu moom xam naa danañ ci dellusiwaat ndax sa yéene ak sa taxawaay ci daara ji Serigne Ibrahima ngi sant bu baax a baax yal na yàlla fay la ci barke Alxuraan soxna Mati ba'da a'uudu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. A'uuzu billaahi minas shaytaani rajiim. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ar-rahmaan
soxna Fatou Gueye. an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu yàlla ko yàlla gërëm anhu ci moom qaala wax na qaala nee na rasulullah yonent yàlla bi sallallahu yàlla loogu tëddka alayhi si moom wa sallama tamu musal ko alaykum dénk naa leen bi siddiq ci dëgg fa inna siddaqa ndaka dëgg yahdi da lay gindi ilal birri ci mbaax wa innal birra naka mbaax yahdi da lay gindi ilal jannat jëm sa ajiram wa ma yasalu dañ arajulu aw waay yasduq si dëgg way taharrama natlem siddaqa dëgg laa kon way iyaakum ngeen watalik wal gasib ba fen fa innal gasiba naka fen yahdi da lay gindi ilal fujur ci kàccoor wa innal fujur naka kàccoor yahdi da lay gindi ilal naar jëm sa sawara ma yasalu dañ arajulu aw waay yegsi muy fen way taharrama natlem gasiba affaire ko hatta yaktub ba ñu bindal ko hindallahi ci yàlla kasiba afenaakum muttafaqun alayhi. jërëjëf soxna Mati am nañu yàlla boole ci way dëgg la kon yi soxna Fatou Gueye Fatou jege si gaaw soxna Mariam Camara wala Mariama jege si ñëw Fatou noppee nga daal ñëw baaw kenn Fatou ginnaaw boo toogee baada a'uudu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim qad aflaha al-mu'minuun. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. صدق الله العظيم. alquran wax yàlla la kon ku ko gëm war na kay sàmm kay jàng kem kàttanam ku ko weddi ba tax du ko jàng itam dana sànku torox ëllëg fi ak fa ñu jëm ku ko jàpp bu wér di ko sàmm ka aar naka woon ne ëllëg aljana di fayam di ko jublu leneen ba fi Qur'an ji naka woon ne ëllëg sawara di këram jàngi leen jàngiloo seeni doom mu di góor di jigéen nañu jàngi ba xam naka ngay ame doom ba mu toll la ci xam wara jàngi nga téye ko ci peggu ndeyam di ko nabbal di ko wax li ko neex di ko jay ba ko muy topp bëgg-bëggam wala sax na nga dugal ko école mu ne fa di fa jàngi faraase ba dee ci ngalam li ko neex rek neex na la ba tax dugaloo ko ci daara ji def Qur'an ci dëndëm boo demee ba majeur na la leer naññ ni
du la wekk du la naw du la def edalam du la jox mukk cër boo waxee mu ne xam di la ci patu ngir ni nga yàqu dundam yeewu leen yóbbu ndaw ñu jàngi ca teen nasaraan warta jiitu ki dënn ku gëm jàngi leen Qur'an doora jàngi leneen alqur'an lu ko gën musta am ta du am alqur'an ca kanam rek lay xalajam ku ko nam ma ginnaawal du dem ca kanam alqur'an waxi Yàlla la kon ku ko gëm war na kay sàmm kay jàng kem kàttanam alqur'an waxi Yàlla la kon ku ko gëm war na kay jàng kay sàmm kem kàttanam Alhaji Fadali Bousso. jërëjëf soxna Fati macha allah soxna Mariam Kamara soxna Mame Diarra Diop moo ci topp soxna Mariam bu noppee soxna Mame Diarra Diop moo ci topp ñu tëjee ko soxna Bousso Leye jotaay bi yàgg na lool tamit ñoo ngi jéggalu bu baax kilifa yeeg mbokk yi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di jéggalu bu baax ci yàggaay ak jotaay bi kon soxna Mariam Kamara baada a'uudu billahi mina shaytaani rajiim qul man yarzuqukum mina samaawaati wal ard bismillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Qul man yarzuqukum minas samaawaati wal ardi qulillah wa inna aw iyyakum lahalla hudanna fi dalalin mubin. Qul la tus'aluna amma ajramna wa la nus'alu amma ta'malun. Qul yajma'u baynana rabbuna thumma yaftaqu baynana bil haqqi wa huwa fattahun alim. Qul aruni allazina alhaqtu bihi shuraka kalla bal huwa allahul azizul hakim. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lilnas baziran wa naziran lilnasi baziran wa naziran walakinna aksara nasi la ya'lamun. Hasbuk. Sadaqallahul azim. Han Abdullahi ibn Umar jëlee na Abdullahi ibn Umar radiyallahu yal na Yàlla gërëm anhuma ñoom ñaar xaala wax na annabi yonte Yàlla sallallahu yal na Yàlla dool tedd gi alayhi si moom wa salama ak musal kullukum képp ci yéen raahin sàmm la wa kullukum képp ñoo masalu nañ ko laaj han raahiyat num doon sàmmee al amir kilifa gi raahin sàmm la wa rajul borom kër gi raahin sàmm la ala ahli bayti ak waa këram wal mar'atu soxna raahin sàmm la ala bayti zawjiha ci kër borom këram wa walidu ak njaboot fa kullukum képp ci yéen raahin sàmm la wa kullukum képp ci ñoo masalu nañ ko laaj han raahiyat num doon sàmmee rawaahu Bukhari wa Muslim. jërëjëf soxna Mame Diarra Diop Mame Diarra wax si après Mame Diarra soxna Bousso Leye Mame Diarra baada a'uudu billahi mina shaytaani rajiim tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا
مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم yonent yàlla bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ittaqillaha haysuma kuntum na ngeen gëm yàlla ak foo leen mënti ne wa attabi' sayyi'atal hasanati tamhuha maa ngi leen wattandikuloo jëf ju bon te soo leen ko jëfee na ngeen tuub ca saasa tagaaw jëf ju baax wa attabi' wa li xalqin naasi bi xulqin hasanin na ngeen jikkoo ak nit ñi jikko yu rafet rawaahu Tirmidhi wa salaam. soxna maam Diawa Diop soxna Moussa Gueye kasi nga Moussa ñëwoon jàngal ñu baax da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim yéen benn suuratu Ali Imran bismillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. A'uuzu billahi mina shaytaani Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء صدق الله العظيم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه سمعت قال لنا رسول الله ينتهي صلى الله عليه وسلم عليكم دقنا leen bisidi dëgg fee na si naka dëgg yaxdi rek ila bi jëma ci mbaax way na bi naka mbaax yaxdi rek ni dajana jëma saajana bama yasalu dëgg rajul awwa yaxdu dëgg wa taxana te sidi dëggal hata yaxdu nal ko inna allah yàlla sidi am dëgg la bëgg way yaakum ñama tandiku wal kasiba fen fee na kasiba naka fen yaxdi rek ni ila fuju jëma si kàccoor way na fuju na kàccoor yaxdi rek ni ila naa jëma safar wa ma yasal de rajul awwaay yaksib di fen waaye taxaa naatale ay kasiba fen hata yaxdu bindal ko inna allah fi yàlla kasiban fenaa kon jërëjëf
tubaarkalla soxna maam Awa Thioune moom la ñuy décoré di jàmbaar lool ci daara ji di jàppale Cheikh Ibra mooy yaayu daara ji mooy soxna daara ji mooy seyda bi soxna maam Awa ñu ngi jaajëfal bu baax ci sa taxawaay fu mu toll rek mi ngi laaj ak woote ak def loo xam ne day yokku daara ji lu tax njàng mi di gën a aw ci yoon lu tax donga yi nekk ci bonne condition soxna maa Awa jërëjëf nataal bi rafet na lool waaye yaa ko yeyoo am na yàlla fay la soxna Kunta Seen ñëwal yéegaale sëñ Ibrahima mi ngi yónnee léegi di wax ne sëriñ Fadlu Dia sëriñ Daara ak sëriñ Ibrahima Dia ak si nañ léegi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ak siyaare képp koo xam ne yaa ngi ci jébbal la kàddu yi ndax maa Awa Thioune mii moom nekkul jabar sax ab donga la ndax xam nga ni nekk ci kër nekkul toogaay yi sax la de toogaay yi dong la ci toog ñu ne dañoo fekk ne ñun ñu ko wax waaye kontaan nañ ci moom kontaan nañ ci moom lool mbaa jëloo ma monsieur Guèye kontaan naa lool ci moom barke Serigne Touba yàlla na ko fi yàlla jox njaboot goo xam ne paaleenu boppam la maa Awa Thioune mii ñun ñoo xam ñun ñoo xam nga sëb la ko mën nga ca biir ñun ñoo xam ñoo ngi koy ñaanal yàlla na fi am lu ne man nag dama mu mënta wax waaye laat bu ma jël kontaan ci maa Awa Thioune tubaarkalla macha allah maa Awa Thioune ak Cheikh Ibra Fall ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd su ànd ak wér jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf tubaarkalla jërëjëf suñu doom nag day tari jërëjëf Moussa Bari ñu ngi lay siyaare des na mag jërëjëf macha allah xel dal la ci baax soxna Kunta Seen baada a'uudu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wan najmi idaa hawaa bismillah Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bu jooy waay jàngat bu jooy. A'udzu billahi minas shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan najmi
jërëjëf soxna Kounta Sène doomi Serigne Mbaye Sène Serigne Mbaye di bu baax di ko am pasif lool di ko taxaw lool jàpp ci liggéey bi ci fànn yëpp Serigne Mbaye jërëjëf yàlla fay barke alxuraan kay soxna Awa Ndiaye bi nga xam ne moom la ñuy tëjee soxna Awa yow mi koy tëj soxna Awa yaay may muunu lintihaa ci njàng mi waa ko si kon tëjal ñu ko bu ko defee ñu daal di jàll ci kàddu yi fi kilifa yi wala yëkkati ak kàddu cant yi nga xam ne seen Ibra xam naa ne sax ñu ko wax ba ñu ko yéenee ci xolam lépp mu génne ko ci làmmiñam waaye yéene ci rek day jàllale mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax may leen soxna Awa Ndiaye moom mu yëg escalier yi soxna Awa bay leen ko mu yëg mën a àggale su ko defee ñu jàll ci leneen ñu may ñu ak teewlu ñu àggale jotaay bi من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون وكم من قرية أهلكناها فجاء بأسنا بياتا وهم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا سالمين فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون صدق الله العظيم عن أبي هريرة جنة أبي هريرة رضي الله عنه يالكرم عن فتيمم قال محمد رسول الله تعالى صلى الله عليه وسلم قال وحنا حق مسلم حق جلد على مسلم مرام جلدم ست جرام بين الله إذا لحت بلرام بي فسلم عليه نكوني إذا دحاك بلوه فاجه نكوي إذا تنسحاكو ساكو سينمت فانسوه نكو جمال إذا حتى سبتي سوالي alhamdulillah ab sant yàlla ba noppi wasamatu na ko ndokkal Isa marida bu feebare fa xuudu na ko seede Isa maata bu faatoo fa tabi na ko toppi raaxu muslim kon masha Allah soxna Awa Ndiaye kon bu fekkee taawee xaw naa xam loolu toog na soxna lay kon soxna lay bismillah maa a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wan naasi'aati gharqaa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nasi'ati gharqa. Wan والسابحات صبها فالسابحات
masbuk jërëjëf waaw Kumba kon nag alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci teewlu gi nga xam ne dañ nga teewlu alxuraan gi nga xam ne moom lañ koy dala yëkkati ci suba ak léegi mel na ne lu ëpp ci tout tànk yi bi nga xam ne ñoom lañ tànnoon ñu war a tari alxuraan ñëpp mat na kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu fekke loo ñu ko at yu bëri te bépp xaraf boo xam ne rek yëkkati nañ ko fi yàlla na borom bi subhaanahu wa taala nangu ko di ñaan yàlla Cheikh Ibrahima Fall mii nga xam ne moo doon taxawal bis bii ak mboolem mi mu ko àndal Serigne Fall Bousso mii ak sama maam Xawa ak mboolem dëkkandoo yi ndax daara moom fépp fu mu nekk rek du ceegi ne ña ci biir daara ja ñoo koy doxal waaye ña ca daara jaak dëkkandoo yi ak am di jàmb ji ñëpp rek ñooy mën a jàpp bu ko defee lépp daal di dox jëm ca kaw ca kanam kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ngir tëj jataay bi rek dafa am ay kaddu yoo xam ne mënut a bañ a ñàkk ñu yëkkati ko fi mu mel ne dañoo waxoon ne Serigne Moustapha Guèye Serigne Daara moo fi war a yëkkati ay kaddu yoo xam ne kaddu yi soññee lay doon jëmale ko ci mbooleem ñi nekk ci daara ji ak mbooleem sëñ daara yi fi teew ak mbooleem mbokk yëpp muy kaddu yi soññee sëñ Moustapha da nga ñu koy dimbalee rek ci loo xam ne donte juróomi minute la rek donte juróomi minute la waaw donte juróomi minute la rek nga dimbale ñu ko bu ko defee daal ñu koy soññee incha allah bi taala ñaanal ñu ndax kat yow lépp yow a wax dëgg yàlla lépp yow a